Mbok mang lay diké toujours histoire tundu xewal muy mbir mo xamné dama bëgg tay ji yow le jeune li mëna doon lo xamné daf lay yé ci taxaway bu bess bo xamné mom ngay am ci yi nga jankontel pour xamné jambar lu mu jafé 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 tay ji yalla dolel na la ci ay jëfënduk yo xamné lepp lu nga xamné jamar lo nga ak mom ci taxaway ak pass pass dang koy daan lepp lu nga xamne tay ji dafa nek fi jaar ci sa xel moy man nga ko dasal sa fit nga jëm ko mengale ak lolu nga jakarlok lolu nga bayyi sa bop ak sa borom nga nek ci li nga wara ne nga yëngatu nga ñafé day soti gis nga xalé yi nga xamne ñom la lay wax ni muy wa tundu xewal histoire la bo xamne dama bëgg nga gis ci sa bop ni ñu taxawale ñom seen histoire ba doon li ñu doon yow nga am bobu taxaway ba nga taxawal sa histoire bop la waykat bi doon wax naan fexel bu bok ci way wi mais jambar da nga am possibilité yi da nga am taxaway bi da nga wara am pass pass bi pour mëna taxawé lool ci lool lañ la xaré gis nga ñi ngay gis ni ay nit la yo xamné comme yow lañu xalé yi ngay gis liñu doon ni tay ji nga len di xol ak sen taxaway ni lo xamne da fay tektale tay ji ci lo xamne xewal la mba teranga bo xamne sen borom jox na lako gis nga li ngay gis ni bu mu la naxne da fa xey suba soti dedet gis nga ñi dañu jaar fu metti dañu ñankonte ak lu metti lo xamne bañ ci taxawé taxaw nañu ñafé nañu jakarlo nañu ak lolu jamarlo ak lolu ba daan ko bu len gis ni ak sen kanam yi di bel dafa don ño xamne ñuy wét lañu ci sa yeñu nekkon ci ay jafé jafé yo xamne kenn jappalé wu len waye gëm sen bop sen taxaway baña bayyi taxaw lu mu metti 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 ñu taxaw fa lé len li fekk kon li ngay gis ni da fay don lo xamne da fay jëmmal li nga xamne moy effort da fay jëmmal li nga xamne moy choono ci la nga bëgg borom bi ci mbaxam ñew ak ndimbalam ala kulli xal non rek lay démé adina lepp lu nga xamné teranga la likoy joxé moy choono choono ngay jël tay ji bu doon comme tay ji da ngay jël choono bobu nga togg ko boko toggé mo lay gënne li nga xamné moy teranga comme ni ngay amé ci bu jën nga dem outi ay mbir jaxase ak sam xel ak ca choono ak tangay wañ wa ak saxar sak lepp ba nga meuna genn ceb bu nit meuna lek bexi non la choono mel ci mbir kon choono bul ka daw lu jeune choono bi mo yoon bi jeune yi malay wax ni tundu xewal lañu joge tundu xewal li moy sen mère mère bi di keba moy mère bo xamne yagul ñu fal ko fofu ci tundu xewal yalla tek tundu xewal dafa don gox bo xamne dafa sori ci capital yu mak yi mu don ben dekk bu nga xamne niñ ko meuna waxe dafa xawa alle ba jeufanduko yu mak yi nga xamne tay ji yenn maire yi dinañ ko meuna am pour meuna doxal sen gox tundu xewal amuko manam lo xamne ci mbiru am am kom kom ak materiel lo dafa don lo nga xamne amuñu ko ndax tundu xewal bo jëlé la nga xamné moy kom komom ak liñ fa yëngutu bari wul amul doolé maire bi gannaaw mu saytu yoyëp mu xol ko xamné né ëneugu dëkk bobu ak la nga xamné moko mëna suqali mënul joggé ci moyen yoyu xana mu xol wa dëkk ba ak ñëfu dëkk mu jëm leen rëgeut mu jëma xol la nga xamné mo nekk ci ñom ndax nit moy li nga xamné moy porter développement mu ne nit koku dina ci liggéey mu jox ko ay moyen capacité ko ba nga xamne dina am taxaway ba nga xamne mom lañuy xaat ci mom loolu la def ci xalé yi